asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di rafetlu seenu ànd ak Akasa TV BM Daaru Salaam Wanaar mbokk yi tey jii nag ñoo ngi fii ci màggalu Serigne Younoussa Seck ci dëkkam bii di Mbéyeen Daxaar di tombeeg leen di le 26 janvier 2026 ànd ko njabootu Serigne Younoussa Seck gi yëpp ak mboolem njabootu Cheikh Sidina Alioune Seck mbokk yi xam naa ne nag incha allahu rabbi dinañu ànd ak yéen Akasa TV BM Daaru Salaam Wanaar ànd ak yéen ci ñenn ci kilifa yi tàllal leen sunu micro ginnaaw bu ñu fa bàyyeekoo nag dinañu dem ci njàngum kamil ma ànd ak ñoom ba mu jeex bu ñu tëjee incha allahu rabi dinañu dellu ci kër yi àndat ak mbooloo mi dem ci xewal yi dalal jëmm yi ginnaaw bu ñu julee takusaan dinañu amal cérémonie officielle boo xam ne cérémonie officielle bu am solo la lool nga xam ne kilifa diine yu bari dinañu ci teew njabootu Serigne Younoussa Seck njabootu Cheikh Sidina Alioune Seck gi yëpp dinañu fa teew ak ñenn ci kilifa yi aada yi Serigne Mountakha ndaw liñ fi yebal tamit dana fa teew ndawul état yi nga xam ne ñoom la fi état yebal danañu fa teew incha allahu rabbi dinañu fa amal waxtaan wu am solo ginnaaw boo xam ne cérémonie officielle bi jeex na mbokk yi danañu demaat ci kër yi dallu xewal ba noppi bu ñu demee ba guddi gi xaaj nag dinañu ànd ak ñenn ci jàngkat yi dinañu àndal tamit Cheikh Mouhamadou Lamine Abadan Seck Daaru Salaam Wanaar ci xam-xam bu bari ba xam-xam bu sell ba rafet ba ànd ko moom ci conférence bi nga xam ne moom moo koy def chaque année incha allahu rabbi conférence boo xam ne nag ku ca déglu ku ne mën naa jëriñu ginnaaw loolu nag dinañu àndal ñenn ci jàngkat yu bari waaye dinañu ci ràññe ñenn ku ci mel ni Serigne Alioune Seck jàngkatu Saloum jàngkatu Cheikh Sidina Alioune Seck ca Daaru Salaam Wanaar dinañu àndal tamit Serigne Khadim Sy ca yarga ca dalga ca mën a jàng moom Khadim Gueye mu sot da rek ku bëgg a dégg Khadim Gueye déglu Serigne Khadim Sy Daaru Minam ginnaaw loolu tamit danañu àndal ki nga xam ne mooy mujjee guddi ga di Serigne Ahmadou Ndiaye bàyyi ko ba Touba di jàngkat bu mag jàngkat bu amuk dal jàngkat bu mën a jàng moom nag mooy mujjee guddi ka ginnaaw bu noppee tamit kilifa yi danañ ñëw ci base bi yeewi gan yi incha allahu rabbi mbokk yi kon loolu lépp dina am ci bis bi ak yeneen yoo xam ne sax daanaka mënees na tuddi lépp waaye ñoo ngi leen koy bàyyiloo xel di ànd ak yéen Akasa TV BM ñoo ngi leen di ñaan nag ku ci nekk nga taal sa téléphone jënd connexion bu doy fas yéene nag xool guddi gi ba guddi gi jeex ñi nga xam ne ñoo ngi fi ñi nga xam ne nekkuñu fi tamit nañu topp suñu chaîne bi di Akasa TV BM nga xam ne moom dara du ko raw lépp rek dinañu ko ànd ak yéen mbokk yi kon noonu lañ koy àndee ak yéen ba suba ak jàmm incha allahu rabbi xam naa di profité di nuyu sama caméraman bi Serigne Saliou Mbaye di profité tamit di nuyu sama waa ji tamit sama rak Serigne Saliou Seck moom xam naa ne télé bi moom daa mën daa sali waaw kon daal xam naa ñoo ngi leen di jox dig daje ci yëpp daal incha allahu rabbi jërë ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi kanaa xoon dañu leen di nuyuwaat beneen yoon rek tey jii nag ñoo ngi taxaw ak sunu mag sunu kilifa di njaboot ci Cheikh Sidina Aliou di njaboot ci Serigne Younoussa di Cheikh Dial Seck ibnu Cheikh Mahamad Jibel Seck ibnu Serigne Younoussa Seck Serigne bi nag xam naa ne tey dañuy gàttal rek ñoo ngi fii ci bisu Cheikh Serigne Younoussa Seck ci dëkkam bii di Mbéy Naxaar ci màggalam gi nga xam ne mi ngi tombeeg leen le 26 janvier Serigne bi bu ñu doon lay laaj solo sug màggal lan nga ñuy tontu. waaleykum salaam wa rahmatullah na ngi ziara Serigne Saliou bu baax ak mbokk yi nga xam ne la noo jàkkaar lool mu mel ni sëriñ bi sab laaj mooy màggal gi lan mooy njëriñam ala kulli haal màggal nag njëriñam ak jaamu yàlla la yokkute la ci maxaama ndax borom tabaaraka wa taala dafay wax ne wa man yu'azzim min sha'a'irallah fa innaha man taqwal qulub lakum fiha manafi'u loolu rek buñ ci taxawee dana doy sëkk bis yi nga xam ne yàlla da ca feeñal ay mandargaam saa yoo xamee ne nit ki da caa màggal dina jëlee ci ak taxawal yàlla ak dana jëlee ci ak ragal yàlla ak njëriñu ko xam ne dana am ci biir xolam te loolu la mooy solos dëgg-dëgg kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla defal bis yu mel nii ñu leen ci fàttali ko ndax borom bi tabaaraka wa taala dañuy faral di wax ne juddu ñu baax ñi ak ci yonent yi yëpp seen juddu xéewal ca nekk ak mucc asalaamaaleykum yawma wulidtu wa yawma umutu wa yawma ub'asu hayya kon nag saa yoo xam ne ñooñu xam fu ñuy feeñee yàlla feeñal ci ñoom xéewal ak yërmande seen dund lenn rek lay présenté mooy màggug yàlla gi téere bi yàlla bi sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ñuy màggal bis yi reerlaat loolee nga xam ne moo doon jàngal yàlla ak yonent bi mag ñi loolu la ñu jaxal seen dund jokkuk mbokk ak mu mel ni jihaad fi sabilillahi ak leeral téere yàlla bi di alxuraanul karim màggal loolu rek moom lay jëriñ mag ñi ñooy ñan ci lan lañ nekkoon mag ñi lañ nekkoon mooy alxuraan ak sunna saa yoo xamante nit ki xamee ne loolu ci mag ñi bu tax seen bis loolu rek mu la ñu fàttali ci moom alxuraan dafay wax ne wa zakkir nafaati zikra fat waar dina jëriñ koo xamante ni léegi ab xoolam am na ci ak ragal yàlla
sayazakkaru man yaxsha kon màggal bu ñu ko def dëgg loolu rek la waare ki nga xam ne fàtte woon na fàttali ko ndax tey lislaam dafa baaxoo fàttali ndaxte julli mi nga xam ne jot na di tisbaar waxtu bu ne saa yu jotee dañ ko noddal takkusaan jotee dañ ko noddal timis dañ ko noddal gée dañ ko noddal loolu mooy lislaam dina fàttalante la du dina noppi du dina bàyyi dara ci lu weesu ak liy ñëw te ku nga xam ne lu weesu mooy jàngal liy ñëw bu loolu weesu na màggal dëgg nag moom mooy sant yàlla moom ndax borom tabaaraka wa taala dafa wax ne la in zakartum la azidannakum saa bu ngeen saxee ci sant borom tabaaraka wa taala yàlla dool leen cay xéwal sant nag dafa yaatu lool waaye cant gi gën a mag mooy cant gi nga xam mooy cant gu woote bernde ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo alxuraan moo leeral ne yonent yàlla daawuda yàlla bu mu ko digal ak cant gu mel ni la ko digaloon ihmalu aala daawuda sukra nee na keroog lu daawud amoon ci jur rek rey na ko ngir sant yàlla ci xéwalam yooyee te yàlla nee na bu ngeen ma sante ma dolli leen bu ngeen weddi ak sant yi nag ma fay seen i xéwal kon màggal dëgg rek njëriñam sant yàlla la fàttali téere bi yàlla bi fàttali alxuraan ak fàttali mag ñi ak ci la ñu nekkoon saa yu loolu leeral ci xolu jaam ñi rek danañu teg suñu tànk ci la mag ñi nekkoon tabaaraka laa fekk jërëjëf ok macha allah sëriñ bi jërëjëf ñoo ngi jégalu bu baax ci temps bi nga xam ne jël nañ ko ci yow macha allah kon de xanaa kàddu yi moom ku ko dégg ku ne te bëgg a jëriñu kon di nga jëriñu kon solo su màggal mën nañ koo tënk ci loolu rek xam naa ne dañuy gàttal rek ndax dafa mel ni waxtu tisbaar jot na kon xam naa ne suñu jullee ba noppi dinañu ànd ak yéen ci Akasa TV BM Darou Salam Wanar incha allahu rabbi mbokk yi jërë ngeen jëf